ngeen jëf mbokk yi yéen ñu ànd ak ñun su suñ seen bii di Buzz Total TV woy leen tey abonné te partagé tey like vidéo bu baax a baax mel na gis nag kii di président Macky Sall ma ngay wax ak kii gaayam kat da leen takkuwaat leen bu baax a baax tan xam ne réew mi daal kenn du ko yàq si li nga xamante ne si moo di ay manifestation moom la président Macky Sall xamle na leen takku leen bu baax fii daal kenn du ko yàqu si li nga xamante ne si moo di ay manifestation kii di président Idrissa Seck mel na gis nag diggante moom ak Macky Sall tey jii lan si nar a xam lu wóor te wér ndax tey jii daal dina génn def li nga xamante ne si moo di ab déclaration nag loolu nag ñëpp ñi ngi taxaw tem pour xam lan la war a wax sa déclaration boobu. kii di Babacar Niang di suma assistant moom nag si samedi las ka bàyyi woon mais nag tey jii daal convoqué woon nañ ko pour war kaa diglu loolu tamit ñëpp ñi ngi taxaw tem di ko digloo. ñii di ay farandoom jëm si wàllum santé ña ngay artu ñoom it di xam ne di tëkkuwaate na bis bus ka laalee daal ñoom it danañ am ay yëngu-yëngul mooy ñi wàllu jëm si wàllum santé si wàllum njàngale mi nag ñoom ña ngay waajal po grève ndax na rek dañuy anticiper li nga xamante ne si ne moo di feetu Pâques yi moom daal lan bëgg def li nga xamante ne si ne moo di ab grève def ko anticiper te abonné te partagé di ñu taaxeerlu saa su ne